barakatuhu ñoo ngi leen di ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen bëgge xam naa di am kontante bu baax nag ci ni site bi di doxe muy Andal TV waaye nag ci loolu la ni lay ziyaare bu baax sëñ Ablaye Ndiaye yow yàgg sëñ bi sëñ Abdoulahat mi wax dëgg yàlla ngeen di def lu am importance ci bis bii nga xam seen moom la ñuy wooteel Serigne Darou wax dëgg yàlla di ci ànd ak kontante bu baax di ñaan ci yàlla suñu borom aajo ju ngeen fi indi yàlla na ko suñu borom saafara ba site internet bii ngeen yor ni suñu borom defal leen ko mu dem ba doon ab télé ci barke borom Daarul Mooti xam naa li nga ñuy laaj nag dinañ ci lot lool sax pour wax ci ndax li ñuy faral di wax naa leen naa uude moom lu mu wax ci béy wu fopp wopp dan naa der ba tax waaye kilifa gi moom lu ma wax ci moom it lu ma xam la ca bëgg ko du tax ma sosal ko wala ma waxal ko lu nekkul fii ma toog léegi am na benn site internet boo fi toogal léegi mu ma doon posé ay question ma koy laaj di ma laaj ma koy tontu waaye li ma ko wax ci sëriñ bi nee naa ko ne sëriñ bi moom wax ci moom lu yomb la ci kaw boo ko xamee waaye nag lu jafe la ci kaw boo ko xamul ndax ku ne xam na ni sëñ Modou Fatou Mbaye nit la woon koo xam ne dara ñoru ko woon lu dul ak taalibe ñaar yi wala xaman na ni moo fi nekkan muy lislaam gi ak taalibe gi ginnaaw boo lislaam ji la nga xay seen bi suñu borom sant na ko ci daf na ca la ko ca war lépp bu la jàllee ak taalibeem nag moom kenn naataleetu ko ci saw jant xam naa comme ni nga ko waxee léegi rek ndax moom yàlla suñu borom moo dogal mu meññee ko ci ñaari kilifa yu baax yu tedd yu sell ku ne wax sëriñ Daaru Seynabou Keene ak soxna Fatou Mbaye sëriñ Daaru nag tey bu ñëwee ci bisam bis bii ñuy woote nii ku ne xam na ne sëriñ Daaru lañ koy wooteel kon tey buñ ci dee waxtaane sëriñ Modou Fatou Mbaye di ci laaj ay question moom yaakaar naa dina yomb lool pour ñu wax kan mooy sëriñ Daaru kon nan xam ne sëriñ Modou Fatou Mbaye daal ci ñaari kilifa yooyu la bàyyi ko bi yàlla suñu borom dogalee nag mu gën a si àdduna way juróom jël ko tudde ko sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou Awa Balla la ko tudde woon ba pare nag jellu jébbalaat ko sëñ Modou Awa Balla mu ànd ak moom di ko liggéeyal fee ca Daarul Muxti ku ne xam na ne ak ndawam lépp Daarul Muxti la ko def ba ne yàlla suñu borom dogale mu dem ba àgg fenn fa ci tër bi suñu borom dogal borom Daaru dellu siwaat ko mu dellu siwaat fii ku ne xam na ne sëriñ bi la mu nekkee woon Daaru Muxti mooy li nga xay seeni ab taalibe dina ko soxla ab sëriñ dina ko soxla ci ab taalibe di ko liggéeyal maanaam waxtu nawet bu jotee dañ daan dem ci àll ba di bayal sëriñ bi ay tool bu ñoree ñu dindi ko andil ko sëriñ bi bu noor jotee ñu ñëw ci dëkk bi nekkal fi sëriñ bi li sëriñ bi di soxlaa ci dëkk bi ci kër gi ñu nekkal fi sëriñ bi di ko liggéeyal ku ne xam nañu ci loolu la nekkal ba ni mu wàcc si fii ci Daaru Salaam Diouf gii ci way juróom ndax moom it wax dëgg yàlla ku suñ borom taw féexal la comme baaxal la ndax sëriñ bi ku ne xam na ni maanaam jëmmam rek boo ko gisee rek man ngaa am ak xeebu lool ci moom waaye ku fees dal la nag ci baatin ak ci saayir ci lépp nag ndax kun dem ba sëñ Modou Awa Balla mi la yar woola ci jamonoy tout tànk woola ni la kaay jiitama jullit timis yaakaar naa ne kooku bu doon nit ko nga seen làmboo woo dara sëriñ bi du la woo di la jiitaloo ci lu mel noonu waaye wax nan ni ma ku ni wax Cheikh Dieng Njool ci magi taalibe yi borom daaru yi moom la sëñ Modou Awa Balla wooyee ni ko wool ma muudu mu mag fekk na booba ñaari muudu moo fa nekkan muy sëñ Modou Mbène mi ak moom waaye dañ am na lu ñu leen doon dàkkantale mu diggante muudu mu mag ak muudu mu ndaw léegi ci leen ko wax ne ko wool ma muudu mu mag ñu woo ko ba mu ñëw sëriñ bi ni ko demal doxal nga jiite ma julli timis te jamono jooju nag ak donga ni mu xawee saahire sëriñ bi sax moom loolu xawoon na koo jaaxal waaye fekk na sëñ Modou Awa Balla am na lu mu gis ci moom loo waxee seeni nii jàpp naa ni maanaam moom sax moom mi mu ko doon def la sax du ko xam waaye la tax sëriñ bi wax ko sëriñ bee ko xam ndax du saay baatin la sëriñ bi jiitee ko julli timis ba pare sëriñ bi ñaanal ko ni ko képp koo jiite bu ëllëgee du lakk kon kooku moom xel war naa mën a dal bu baax ci moom buñ jógee foofu nag ku ne xam na ne li mu nekkee woon fii moom diggante moom ak Sëñ Tuubaa Juuf damay wax ne moom moo doonoon taawub Sëñ Tuubaa Juuf Sëñ Modou Fatou Mbaye ku ne xam na ni moo doonoon taawub Sëñ Tuubaa Juuf ndax ci ay jamonoom Sëriñ Tuubaa Juuf dem na ba presque dematul fenn fu muy dem Sëñ Modou Fatou Mbaye lay woolu ni ko kaay demal ma ci bërëb sàng bi bari na tudd yooyu gis muy miiras kenn doyu ko ci woon ku dul woon Sëñ Modou Fatou Mbaye miiras wax naa ko fii léegi nee naa la ne sëriñ bi mos naa koo laaj ni ko sëriñ bi xam-xamu miiras de damaa gis yàlla suñu borom jagleel la ci loo ko seen yombul ma gis ku koy jagleel ndax danga koo jàng wala nu mu demee noonu mu ni ma ah du lu ma jàng de waaye damaa jàpp ne mayuk sëriñ Daaru la
ndax bi ma jugee sawu ja penku ba ñëw sawu jant toog naa fii ba ci yàgg ma bëgg a laxasuwaat demaat ca daara ji ma tàggu sëriñ bi ni ma toogal fii wattul ma jëfi taalibe yi bu ëllëgee lépp lu doomi soxna di xam di nga xam ba xam lu ko te loolu jàpp naa ne lu am na fii nii gisuma benn xam-xam boo nga xam seen doomi soxna dina ko xam ca sëriñ bi maanaam ca sëriñ bi xamu ko gisuma ko lépp loo nga xam jàpp na ne doomi soxna war na koo xam yoon la ci moom war koo xam sëriñ bi xam na ko ba xam lu ko kon loolu moom côté boobu moom yaakaar naa ni ci sawu jant boo wëran di ko laaj rek loolu moom yaakaar naa foo dem dinañ la ni kii lii ak lii moo nekkoon métier ci côté boobu kon nan xam ne sëriñ bi ak Sëriñ Tuubaa Juuf moom moo doonoon ab taawam Sëriñ Tuubaa Juuf dem na mujj dematul fenn fu muy dem Sëriñ Modu Faatu Mbay moo ko fay yóbbu maanaam fu muy dem Sëriñ Modu Faatu Mbay la fay yónni mu dem ko sëriñ bi daan dem ba heure bu xëyee balaa ndékki day dem kër Sëriñ Tuubaa Juuf nuyu ko ba sëriñ bi yabal ko mu soog a dem ci yittey sëriñ bi su ko sëriñ bi yabalul mu soog a dem ci yittey boppam te kon a xam na ne loolu moom bu dul nit koo nga xëy seen yi da ngaa sës ci moom rek du la ko defal kon loolu nan xam ne moom foofu la tolloon ak Sëriñ Tuubaa Juuf ba tey foofu la tolloon ak rakkam yi ci des yëpp ndax ku ne wax Sëriñ Mouhamadan Juuf mos na maa wax ne ma ba ñuy nekk ca daara ja sëriñ bi deman na ba jamono day ñëw sax ñun wërsëg bi nga xëy seen suñu borom ñu ngi ñu koy jagleel ci gàttal tey jii bu fekkee ku nekk tey da ngaa am 10 000 francs ñun suñ 10 000 francs dañ koy jël jënd ko leneen waaye moom yesam ne da koy jël di ko jënd ay miskit ak yu ne séddale waat na ko ñun ci boppam ci suñ biir kon loolu yaakaar naa ne ak tab dara gënu koo romb foofu ndax moom ku ne xam na ni dañu woon denc dara lu mu am lépp da ko daan joxe ndax boo xoolee këram gi ni mu mel nii fa muy dem bàyyiwu fi dara kon kër gi tey bu mel nii ban man koo xool mbokki taalibe yi dong la kon loolu ñu ngi ci santaat taalibe yi bu baax di leen ci gërëm di leen ñaanal ci yàlla aajo ju fi waaye ji yàlla ko yàlla suñu borom saafara nan xam ne daal sëriñ bi moom fii la nekkan ci ñaari tool yi lislaam ji ak taalibe yi ci la nekkan ba ni mu wàcce suñ borom bi nga xëy seeni moo ko bindoon ci coobareem jëlaat ko ci nammeelam kon nan xam ne sëriñ bi daal foofu la nekkan ba kara ñuy amaat beneen question. ok jërëjëf sëriñ Fallou yooyu leeral am na solo lool dafa mel ni loolu buñ ko déggee dinañ ci mën a jàpp ci sëriñ Modou Fatou Mbaye ci lim nekkoon ndax loolu rek mooy nit ku baax ni mu war a mel waaw mu mel ni nag xaman nañ ci lenn ak woyefam mu mel ni dañ ko doon xoolee jëmmi Sidina Serigne Saliou ba mel na ni barabam bi sax maanaam ci déggandeem wala jàpp nañ plan barabu Serigne Saliou dañ ko defal ndax moom ñoom ñaar seen diggante maanaam cafeel ga loolu tamit looñ ci mën a leeral. waaw sëñ Ablaye foofu moom danaa ci bég lool sax ndax yaakaar naa li naa tungu ne du neew ñuy nataal bis bi ñuy liggéey barab bi bis mos naa am ab dimanche ñu koy liggéey ba ci yàgg gan ñëw ci dëkk bi xool xam naa ne sax ku fi mos a ñëw la wala kon li mu fii ñëw bëriwul waaye bi mu ñëwee taxaw fee xool barab bi xool jumaa ji xool ko ba mu yàgg mu ñëw fekk ñu fii ñuy liggéey mu ne xanaa barab bi barabu Serigne Saliou leen ko def ñu ne ko lu tax nga xool mu ne plan bi dafa nuroog plan barabu Serigne Saliou ñu ne ko entrepreneur bi ko doon liggéey de plan boobu la jël mu xoolaat ni li ma gën a yéem mooy barabu Serigne Saliou ni mu penkoo jumaa yi Touba ji noonu la barabu Serigne Modou Fatou Mbaye penkoo jumaa yi Daaru Salaam ji te boo demee Touba fa barabu Serigne Saliou nekk boo ko xoolee xool jumaa ji ni ñu taxawee boo xoolee jumaa ji ak barab bi ni ñu taxawee noonu la dem kon loolu moom loolu rek day na ci sëkk ñu xam ni plan boobu mooy bii rek bëggam Serigne Saliou ak woyefam nag moom lu bëree bëri mën nañ ko cee nettali ndax deman na ba lu rafet sax du ko nangoo sol ndax mosan nay waaj fenn soxna yi génneel ko benn yére boo koy seen dañ koo paase ba mu xaw a taal kii xaw a muxtaar daal ci mbiru àdduna tuuti waaye sëriñ bi da koo sol summi waat ko ni lii de ëpp na ma koy sol da koo simmi baxañ ko ba mu froissé mu soog koo solaat jàpp ni maanaam ndax bëggul dem foo nga xay seen yi xëy na mën na faa fekk ko nga xay seen mën na koo gën a kawe ay yére moom day bëgg fépp fu mu nekk rek maanaam day gën a suufe tout le temps am na benn dëkk bu mu demoon fii ci soriwul nii benn wàcceb kaamil ñu wàcce ba pere sëriñ bi jug ñuy xool dàll ay dàllam yi mu soloon maanaam mbokki taalibe bi fa nekk ña ngay xool maanaam dàll yi sëriñ bi sol jàpp na ni maanaam dàll yi yow xëy tubaarkàlla waaye sëriñ bi daa mujj ni leen dàll yi ngeen di xool da du ngeen ko gis ndax fa ngeen teg ni dàllee foofa la du foofu ni leen jot leen ma dàllee mooy samay dàll maanaam loolu ak woyofteem maanaam tax na moom li muy sol maanaam du question ne heure buy dem day xool lu rafet naa yóbbu lii ndax mbooloo ma jëm déedéet moom jàpp na lu mu gën a woyof rek moo ko ci gënal loolu it bokk na ci ak woyofteem moom nag daanu téye dara dépasse daanu ko denc ci ñaari fan jàpp na ne lu ñëw tey
bu dee paasoo ba pare lu ñëwaat mbindee fi yàlla suñu borom moo ko moom bokkoon ci daa ko daan denc dara kon loolu jàpp naan da koy barkeeloo ci jëmmi Sëriñ Saalihu ji. jërëjëf sëñ Fallou loolu am na solo lool waaw mu mel ni maanaam moom sëñ Modou Fatou Mbaj ci yan jamono maanaam ginnaaw bi Serigne Touba Diouf wàccee lañ wax ni moom moo toog xilaaf ak Serigne Darou Salam kenn yooyu ci yan jamono ak jamono yi ñu fi toogee ci maanaam ci toogin wi ndax fii Serigne Touba Diouf bàyyi woon liggéey bi dafa mel ni foofa la ko teg continuer waat wala daal di ñëwaat ngir gën a yaatalaat wala foofu noonu ñu daal di am ay leeral. waaw moom nag dama naa ci jamono ju tar sax waaye damay faral di wax naa ci lu noo xam moom ginnaaw bi Serigne Touba Diouf wàccee ñaari at ak genn wàll presque la toog ndax 2013 la Serigne Touba Diouf wàcc mu toog 2015 la Serigne bi wàcc kon boo xoolee ñaari at la ak genn wàll rek ndax 2013 bi am na lu mu ca dox 2015 bi am na lu mu ca dox moo tax daal boo xoolee ñaari at yooyu la. beneen ba ca des mooy dama naa loolu lan xam ci leen mën a wax waaye Serigne Modou Fatou Mbaye moom presque mën naa daa boole woon xilaafam ak Serigne Touba Diouf ndax bari na lu mu daan doxal Serigne Touba Diouf loo ko seen budul kuy toog xalifa dëgg-dëgg doo ko dox kon moom loolu lan mën a wax ci wàllum xilaafa gi waaye ay jëfam moom réy na rëy goo xëy seen ni jéggi na dayoo daal ndax jumaa ji ñuy wax jumaa yi Daaru Salaam ci ak xilaafaam ci la yàlla suñu borom dogale ñu ubbi ci jumaa ji ba tey ci ak xilaafaam almeer yi Daaru Salaam yi ci ak xilaafaam lañ ko miiree jumaa yi Daaru Diouf ci ak xilaafaam lañ ko ubbee kon yooyu it wax dëgg yàlla doy na sëkk ci ak njàmbaarteem ba Serigne Touba Diouf jugee génnee àdduna daa continuer di wéyal li fi Serigne Touba Diouf bàyyi woon daa continuer di wéyal naal yooyu ba mu yegg mu sosaat ay naalam ba tey jii sëñ Modou Mbène mais nekk fi di ñaan yàlla suñu borom mu yàgg fi lool ba naal yi fi Serigne bi bàyyi mu yeggale ko ba naal ay naalam yeggale ko mu mel ne Serigne bi daal foofu la tolloon ci am liggéeyam. jërëjëf sëñ Fallou xañ na dañuy ñëw nag ci question bi mujj bi yow mi nga xamante ni suñu borom daa dogal nga bokk ci ak njabootam ci melokaanu Serigne Modou Fatou Mbaye yaakaar naa yéen ñi nga xamante ni suñu borom dogal na ngeen bokk ci njabootam buñ xoolee lenn ci yéen rek danañ xam ni kii kat woyof gi nekk ci yéen danañ xam ni kon ci moom ci loolu la nekkoon yàlla dogal ñu fekkoonte ak moom jamono mën a wax ci moom waaye nag comme li nga wax rek nit ki moom ki ko gën a jege rek mooy wax ci moom bi suñu borom dogalee mu wàcc ñu denc ko fi ndax moo sàkkoon ñu denc ko fii wala. waa denc gi de moom musuma dégg fu mu ne nan ma denc fii waaye xam naa ne toog na fii ndax fii ñu ko denc nii genn garabu neex maa gu mag moo fi nekkan toog na fi ba ci yàgg mu rëdd ci tànkam ne aka neexoon fii ma am fi benn terrasse benn yoon boobu laa njëkk a dégg moo ko ca ba mu fi jógee déggaatuma ko ba mu fi jógee ñun ñi nga xëy seen ñoo rek njabootam yàlla suñu borom dogal suñu xel dellu ci la sëriñ ba waxan ñu xalaat ne bisum mujjéem nag fii la muy Daaru Salaam boole ko muy pàkkam bii nga xëy seen mooy buqaatul mubaarak kon li waral ñu denc ko fi njaboot gi ak taalibe yi ñoo am ak sàkku ak bëgg-bëggam xool kër gii nga xëy seen këram la muy pàkk bu barkeel ñu ne duñ ko fi génne waaye nag foofu it dafa dëppoog maanaam fee mu doon jaayante dafa liggéey ndax keroog bi sëriñ bi wàccee fii ci ngoon gi ndax sëriñ bi dafa wàcc àllarba defe naa la wàcc alxames ajjuma ñu ñaanal alxames ñu denc ko ajjuma ñu ñaanal ko àllarba ji wàcce ci ngoon nan toog fii ci sërif gi ci kër gi de waxtaane sëriñ bi nun ko war a denc dañ ko yóbbu ci almeer yi ci ginnaaw wala fu ñu koy denc booba nag njaboot gi moom tënk nañ ni moom fii lañ koy denc ci kër gi waaye nag loo gis lu ne am na lu ko waral waaw xëy na bu kii mën na see gën a yaatu waaye nag yàlla baax na daal léegi nag ci la sëriñ Bàcc Diouf mii woote ba mu wooyee bàyyi koso ne ko jot na suñ booba suñ Moustapha Absa moo fi nekk suñ Moustapha Absa nee na sëriñ bi ak lu man de xew bu mu génn Daaru Salaam Diouf ba sëriñ bi waxee noonu nag lu baree bari yanu woon ci ñun ca la yéen nekk ñu xam ne kon fii mooy pàkk bi kon nan xam ne pàkk bi ginnaaw bi njaboot gi bëggee ci ndigalul sëriñ bi lan ko denc fii waaye du gisee ne moom lu mu rëddal ni nan ma ko fi dencal loolu daal kon mooy kii bi. ok jërëjëf Serigne Fallou mu mel ni kaddu yi am na solo lool leeral gi tamit am na solo.